alquran buñ la nee alif laam mim amul kenn ci fuqaha yi ku xam lu alif tekki wala laam lu mu tekki wala mim lu mu tekki wala lu ci suñu borom jublu xaa mim amu ci kenn ku ci xam lenn ayn siin qaaf alif laam raa taa haa kaaf haaya ayn saat amu ci lenn lu ñu xam dañu allahu alam bi muraadi yàlla xam lam ci nam maa jooju baat yi mel ni moom ci alxuraan a ngi ne gàññ mufassiroon yi liñ koy firee kii daf koy firee lii kii firee lee kii firee lee nga xam ne xamuñu ko bu ñu ko xamoon du ñu wuute dëgg genn la waa gànnaar bi ñu wuutee ci maaya biñ ko indee sëñ Tuubaa dafa leen wax ne ànd googu suñu borom tabaraka wa taala di ànd ak mbindeef ku xamul jëmmi yàlla ja nam demee mënuloo xam ànd ga nam demee te wax ci tawxiid ak wax ci alquran day rekki gëm loolu la leen wax looloo gën a wóor day rekki gëmuk nit ki kon alquran lu doy waar la maa jooju benn baat rek jommal fóore yi ak jànkat yi ak aarifoona billaahi suñu borom ku xamul jëmmam ja na mu mel mënuloo xam na mu àndeek bindeef yi loolu lu doy waar la lu mat a seet la kon suñu borom lépp loo ci xam ne jëm na ci tawxiid lu mat a teey la ulama wi jàmbaar nañ ndax buñ fi nekkoon lu bari lënt fokk ñoom dañoo ñëw ngir leeralal nit ñi ndax alquran am na ci yoo xam ne sax dañ koo war a leeralal nit ñi loolu ulama yi ñoo taxawaay boobu ay lamp lañ yoo xam ne dañuy leeral diine ji suñu borom nag dafa bind jaam ñi wóotale leen zahir wóotale leen baatin wóotale leen ci diggante bi kenn ku nekk ak fam la teg ulama yi boo demee Seydina Malik l'imam Malik imam Abu Hanifa imam Ahmad ibn Hanbal imam Shafii ay nit lañ ñoo xam ne ñoo dënd diine ji ay ulama yi lañu yoo xam ne ñoo samp ngir yi nga xam ne ci la ahlu sunnati ñëpp nekk kenn képp ku bokk ci ahlu sunnati kenn ci borom ngir yooyu nga topp ci ngir moomu nga nekk waaye indi wuñu détail yëpp ba mu jeex ndax seenu dund matale wu ko seen jamono itam ku ci dul Ahmad ibn Hanbal xadis yi dajale wuñ ko dajee gu bari goo xam ne masala buñ la laaj nga mën koo génne ci xadis imam Malik laaj nañ ko mat ñeent fukki laaj mu tontu ci fukk ak juróom-ñett yi ci des yëpp mu ne xaw ma imam Ahmad ibn Hanbal mi nga xam ne bi mu dikkee fekk nañu dajale xadis ba mu daj laaj nañ ko juróom fukki laaj ci benn jotaay xadis laaj bu ci nekk mu ne xaddasani fulaanun di wax na di wax ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dama ne kon ulama yi liggéey nañu liggéey boo xam ne ñoom rek a ko mën wax naa imam Malik noonu mu fekkee nit ki ci bàmmeel ñoom ak seenug wet aarifoon yi ak seenug wet kenn ku ci nekk nit ku suñu borom tànn nga yan boo xam ne mission la wékk nga war a doxal lii ixtilaaful ulama yi dañ ne rahmatun seenug wuute yërmande la li war jaam bi wala taalibe bi moo xam taalibe buy jàng la wala taalibe bi boo xam ne bii dafa topp ku mu yaakaar ëllëg la